ñu ko fas yéene def final bi nga xam ni Sénégalais yi dootuñu ko fàtte mukk Mamadou Diarra. merci beaucoup Babacar ndaxte football la ñu wax bu ñu waxee football nag foo attiré la. voilà li ci gën a am solo rek mooy ñu def ko ci fair play et puis li ci gën a am solo tamit nañu jubóo ci ay kàddu. werante bi amul sens li ci am solo mooy Sénégalais yi nga xam ne dañoo déplacé pour ñaari équipe yi nañu fexe ñu def tout pour sauver bés bi nga xam ni dañ ko yàgg a wut bés bi dañ ko yàgg a xaar kon donc nañ ko sauver incha allah rabi ndax njaga ci lépp luñ ko woo ci sport ñu ngi ci suba ak ngoon kon donc bu wootee aussi ba ñu wuyu si ko defe naa ne war nañu mën a fexe ba jubóo ci ay kàr te xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañu ci suñu biir leen ñu di wax am na solo su ko defee ñu wax waa Casamance su ko defee waa Casamance ñu préparé ñu def seen non Casamance bi ñu mën a presté parce que dañoo amoon la majeure partie ñëpp ñu ngi ci ah ok séeréer yi aussi tamit dañoo xaw a manqué ñu war a presté aussi dañoo am xew xam nga dimanche dafa xat te jigéen ñëpp dajewuñu mais xam naa balaa muy dem ci mi-temps incha allah séeréer yi dañoo manqué joolaay dañoo manqué donc tukulóor yi ñoom ba manqué wuñu rek tukulóor yi defe naa suñu signalé rek ñoom it manqué nañu loolu problème la tey problème la séeréer yi manqué tukulóor yi manqué joolaay manqué mi-temps bi moo nar a neex mi-temps bi ñoom ñëpp dañ fi daje incha allah ñu def ko mu nekk bu soobee yàlla incha allah léegi nañu woo autorité yi Ndiaga Diop wàcc Ndiaga Diop moo la ñu jël si Ndiaga Diop yaakaar naa ni yow la ñuy xaar parce que monsieur Touré le premier conseiller l'ambassade du Sénégal pare na honorable député pare na ki nga xam ni mooy parrain bi Pascal Diop pare na marraine bi nga xam ni représentant bi Awa Seck pare na tey ñu ànd ci ak président Daouda Diop pare na Pape Amadou Diallo pare na ki nga xam ni mooy Maguette Kane pare na yaakaar naa ni ñëpp pare nañu Mamadou Diarra mu doon final boo xam ne diggante Razel ak Maditel mu doon final boo xam ne je pense que ni ak waa RFM ñi nga xam ne ñooy couvrir bis bi ànd ci ak Magui di jaajëfal bu baax a baax mon grand xaar fam depuis Corofina et Alpha Bari yaakaar naa ni ndaanaan la moom daa wàcc toog ci suuf suñu grand. sama goro la voilà mais koy nuyu bu baax a baax di nuyu tonton xaar su ma jógee foofu Babacar ben profiter ka an balimaw fo n'o ye an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yan n'o ye polisi minnu bɛ yan a bɛ polisiw bɛɛ lajɛlen fo ka baara la u ka baara nin na u jɔcogo nin na n'i y'a mɛn an bɛ se k'an fɛ yen sécurité de b'an kɛrɛfɛ donc an b'a profiter k'u fo protection civile fana an b'o fana fo dante foli mun na voilà kon donc n'aw ko mobili jɔlen bɛ yan a bɛ mɔgɔw hakili sigi ni ko kɛra aw perelen don voilà kon donc an b'aw fo an b'an profiter fana k'an ka arbitre fo dante foli mun na an ka supporter minnu fana nana n'o ye Mali ka supporter minnu nana ka na fara Sénégalais ka 12e gagné kan ka na u dɛmɛ u ka bomba in na kon donc an b'an profiter olu fana fo dante foli mun na n'an bɔra yen fana chaîne télévision minnu y'a dɔn k'u bɛ yan n'o ye Kay TV international mɔgɔw ye ni Pape Ndiaye de y'olu ka animateur ye a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan RFM mɔgɔw fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan ni Magui Chou de kelen de fana k'olu ka télévision animatrice ye an b'an profiter ka Samba Mbaye fana fo Espro TV machallah an b'ale fana fo dante foli mun na n'an bɔra yen an bɛ Énergie FM an b'ale fana fo kosɛbɛ ani DD TV olu fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yan ni Ndeye Sow kelen bɛ o ɲɛmɔgɔ fana ye voilà soxna Fodio ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal léegi DJ Pape may ñu tuuti musique gars yi préparé wàcc bu ko defee xam naa nag am na ay tuuti jafe-jafe mais xam naa léegi yëpp sotti incha allah. waaw waaw. grand dans la mort. grand technique jaajëfal bu baax a baax. Il faut prendre l'autre là qui part. D'accord, prends l'autre là qui part. Alors. waaw ñu profité aussi di nuyu ki nga xam ne mooy Moussa Fall ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di waaju baax di ko naan tigal waaw Ndongo Ngom def na entraîne macha allah ci biir géew gi waaw il est de Kaolack ah macha allah kon kooku sama mbokk la waaw bu ñu jaajëfal di nuyu président de Kaolack wala di gërëm le président Sall mu ngi fi l'ancien président de la communauté sénégalaise nee na sa xarit la
liggéey bu ci ayib la ndax bu ne sa bët bu xonqee di nga woo sax dana nga woo pour toi tu n'as pas dit réellement ce qui s'est passé. Tu aimes sa fille? Non, c'est mon pote. C'est pas ça. C'est lui qui m'a financé. Il faut prendre. C'est lui qui a financé mon étude. Samba Diouf président des léegi. Xam naa la. Waaw. Kon war nga maa xam. Xam naa la kay président def. neex yàlla kontaan bu baax ci bés bi di nuyu waa télévision bi aussi di leen sargal di leen ñaanal jàmm yal na seen télévision bi nekk télévision bi mu gën a màgg ci sa télévision yi waaw su ko defee rek ma jox sama secrétaire général muy Ibrahima Ndiaye secrétaire général u Ndefleng moom itam mu sànni ci kàddu waaw secrétaire général. ñu ngi leen di ziar di kontaan vraiment ci seen présence bi di rafetlu bés bi di encourager Ndiaga Diop initiative rafet na di ñaan rek vraiment lépp luñ ci jublu yàlla na ko yàlla sottil te vraiment bu ñu demee Côte d'Ivoire yàlla na may ñu fa ndam bu baax a baax kontaan nañ ci bés bi lool la engouement bi rafet na mobilisation bi kii na vraiment kontaan nañ ci quoi jërëjëf yàlla na yàlla def jàmm. kontaan nañ ñi nga xamante ne mooy waa waaye ma fekk fi ñi nga xamante ne samay jigéen lañ di samay xarit ñu nekk fi il faut ma tàllal leen micro bi ñu daal di ciy wax ki nga xamante ne moom mooy Khady Wade mi ngi nii toog Fifi Kassé mi ngi nii toog moom bambara bi ma tàllal ko micro bi mu daal di wax ci bambara waaye Khady moom day daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy olof du dëgg kon Fifi waxal ci bambara lu la saf. Assalamualaikum aw ni wura jama bela jele ambe bela jele fo vraiment ni sondi adane do bi kanani kenay kan ni wolofo yake ambe se ka fo Mali ni Sénégal de be bakilena ande be fakilena amma foy so la do ni sondi ate ambe do de ke ya rabbi tonton Ndiaga mi fana nya organiser anaka groupe mo ambu fo ya rabbi wa feke so ro mi ala kula seno magi la sta ko kelende do ambe ñoko mbolo ala ka mbolo ma ka barala. Voilà, donc on passe à l'autre. Madame, dites-nous quelque chose. Salaamaaleykum maa ngi nuyu waa RFM maa ngi leen di sant ku nekk sa tur ak sa sant Magui maa ngi lay gërëm di la ziar di nuyu tonton Ndiaga mi nga xam ne moom moo waral lii yëpp di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek ndax 12e Gaïndé moom li ñu def nii moom kenn mënatu ko boole nit ñi boole xol yi ca kaw ca kanam la yàlla ñu yàlla may ndam. waaw ma fekk fi sama maman bu jongama bi xam nga ne du ma wax ba pare di la tëb loolu moom mënul nekk parce que sa orange moo ma saf sa orange daal moo ma dugg il faut nga wax ci li nga xamante ne moom mooy tey bés bi lan nga yëg ci bés bi tey moom. bon bés bi li ma ci yëg de di nuyu waa Sénégal yëpp di ñi nekk Mali di nuyu responsable yëpp ñu nekk fii di nuyu ki nga xam ne moom lañ fekk si ñun fii muy Pape Diallo ñu koy nuyu baax a baax di nuyu ñëpp di kontaan si bis bi di nuyu ñaari équipe yi nga xam ne dañuy joué ñu ngi leen di ñaanal ñi ni supporté yàlla na am ndam si barke Seydina Mohamed di nuyu ñëpp rek voilà ñoo ngi nuyu ñëpp te kontaan si ñun encore jërëjëf. kontaan nañ lool jërëjëf. waaw ndongo ngom ndongo ngom ndongo ngom ñu jaajëfal bu baax encore une fois jàkkaarloo ki nga xamante ne suñu xarit la suñu mag la kookoy kan ki nga xamante ne moom mooy ndongo ngom il faut ñu taalal ko kàddu bi balaa match bi di commencé mu am lu mu wax. waaw ñu ngi sant bu baax di leen gërëm bon
bon di leen wax ne kontaan nañ ci teew bi kontaan nañ ci lim xew yëpp final fête la que le meilleur gagnant ñu ngi leen sant bu baax yéen waa 12e Gaïndé. Merci beaucoup. C'est le coup d'envoi. Donc on va montrer à nos chers téléspectateurs donc tout ce qui va se passer ici au stade Wenzin Coulibaly emballement malien am stade Wenzin Coulibaly la Bamako ka yiraw bala jëlena ka fo 12e Gaïndé ale Sénégal ka tokode les supporters sénégalais volontaires équipe ka supporters bu Mali kono ya olu sigilen minu sigilen Bamako ya olu ye 12e Gaïndé de wala fo kan koroba yira de ko gerta les 12 lions c'est-à-dire uka comme anga samata sakabe to comme Sénégal voilà uka équipe comme beba do lion donc warabata ani fla tan kilomètre terrain no tan to kelen do o tribune na o supporter we donc to de 12e Gaïndé a fondé la Bamako yani a organisation a fait donc avec Gressa coup d'envoi bina ta amna ta la ben bela jele ira awla a bo tame jegul flam ñu ñote we malben mo ye ani Arazel donc Arazel ani Maltel olu bina kari ñogona sa RTM ben nako jabela jele ta ira awla Yakuba Jara ani Makisu on est bien no kani jadu bela jele ira awla son femina kwa konna la 12e Gaïndé Sénégal les supporters sénégalais Bamako ya voilà donc amina gere amina do terrain wono ka gere bolontanaw la ni fem mboro konna la ni ala sonama amina o bela jele jawla abe to flel la fo wakati Makisu anga gere donc Magi ale de bamana ngame ko sobe donc maintenant ne be dawre fla bo bamana ngana Magi ale be wolo fo kan fo awi voilà donc ni fem fe boran konna la auto na wa bela jele kalama merci beaucoup Magi di nuyu ñëpp waaye di wax ñëpp bonne et heureuse année 2024. ñu ngi gisee ñoom depuis 2023 yàlla musal nañu soo at mi suñu at mu wees kon bu ñu dalee ci stade bi ñu tuddee koo xam ni référence la bokk ci sénégalais yi nga xam ni tey école yi bu doon dañ ne ndax bëgg ngeen ambassadeur école yi dañ naan na Pascal Diop doon suñu ambassadeur ñun école yi ndax sénégalais yi bu ñu amee fi ñëw di fi jàng wala di fi jàngale si ci yow lañ ko gisee yow yaa fi def loo xam ne ci école tey képp ku yor kër la muy war a jëkk bind balaa def benn lu mu turati merci tonton Pascal Diop ñii ñaan yàlla gën a wattu say at nga yàgg gunge communauté bi yàgg gunge ñi nga xamante ni ñoo nekk ci communauté bi waaye kenn du la tudd di bàyyi ki nga xamante ne nii mooy waa ambassade son excellence ak ñi nga xamante ni ñoo ko représenté pour ne citer que ana sama xarit ba Lamine Touré PC ñu ngi koy ziar waaye ñu ngi koy nuyu waaye ñu ngi koy jox waa yëkkati ko waaye ngëneelam ku tudd PC nag tudd képp koo xamante ni ci communauté bi la bu ñu tuddee PC rek tudd nañu ñëpp ndax ñu ne sama kanam bari na te mënuma tudd ñëpp waaye nañu ma may ma tudd sama responsable politique ci la yàlla ko ci ñu ci ko ci mu di ko wax son excellence monsieur Pape Diallo nga xam ni sunu conseiller la sunu porteur de voix la mais mooy ki nga xam ne mooy assurer suñuy yi nga xamante ni ñoo ko bokk di ko wut xam naa ni su ne maa ngi bëgg tudd ndax samay nit bopp bari na waaye dañuy dimbali l'ancien président seen sant nga xam ni bu dee woon ñaw dama am président communauté wax sénégalais ñu di ko wax Alaaji Iba Cissé mu def ci liggéey bu rëy man ko Iba doon tudd léegi man maa ngi tudd vert jaune rouge man ko doon sant man ma éclat bu vert man ko kon Iba ko wala ak délégation bi ñu may ko aussi ma nuyu sama dama sama jaman moom moo xam ne
déjà pour mais il faut qu'on ait rempli ana kam naa si kenn rek wax ko gañe dafa war a C'est quoi? Voilà, avancez.
son excellence monsieur l'ambassadeur qui le fait aussi Sidi Mouhamadou Lamine Touré premier conseil de la paix ak Manitel bu doon gis nga xam ne yaakaar naa ni kenn du ko fàtte histoire du bëri sam 25 bu bari bu doon gis nga xam ne Mamadou Diawa kenn du ko fàtte yaakaar naa ni Mali ñëw nañu Sénégalais ñëw nañu di remercier seen président bi nga xam ne mooy police bu Mali vraiment ñu ngi jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup di jaajëfal les sapeurs-pompiers ñu ngi jaajëfal bu baax a baax bu Mali mu nekk lu am solo ci li nga xam ne final la yoo xam ne kenn du ko fàtte aussi mën nga ko dégg dañ cee war a bokk. L'hymne national. Mali hymne national du Sénégal, hymne national de Kara Sissa. En fait, Mali hymne national de Kara Kouteli, Sénégal hymne national de Ayoui, en contre. Jamana Fé et Jamana Palo. Jamana Nino. Asli Kata, Kami Jamana Nino. Le gouvernement est tout seul. Asli Jamana Nino. Tout le monde a la
nationale du Sénégal di ñëw équipe nationale du Sénégal taxaw leen C'est moi qui ai su. Ahí está Gainela.
D'abord concernant la communauté sénégalaise, kenn dafa am yoo xam ne dafa dugg ci taarix, dugg ci histoire, waaye dugg ci lu Sénégalais bi mën a nekk ni ëllëg xale yi nga xam ne ñoo ñuy remplacer ëllëg. Mu am lu jóge ci communauté bi, dellu ci communauté bi balaa ma ñëw ci marché bi. Ndax teewul ñëpp xam nañ ni fële ci biir communauté dajale nañ fa ñoo xam ni dañu leen doon jox seen li nga xam ni mooy seen liggéey. waaw merci beaucoup macha allah commencé naa ko déglu. waaw ndaxte boo xoolee ambiance bi nekk ci kaw tur bi mooy nga mën a koy baax a koy activité yi ñu wax. ci bu ma doon wax loolu rek soo ko wëlbati ci li nga xam ni léegi bisu tey
ci nekk mooy ci tudd bi may nuyoo ci moom laa tàmbali woon te du ma jóg ci moom muy le doyen Pascal Diop bi nga xam ne il est devenu un doyen mais international ñu tuddee ko loo xam ni c'est la jeunesse modèle ndax nee na ma lu dul jeunesse saxut ndax dafa jaar ci jeunesse assuré jeunesse am ba yàlla def tey mu nekk ci troisième âge waaye foo ko fekk da ngay gis Pascal Diop kanamam ginnaawam lépp lu mu am muy la jeunesse kon bu ñu jëlee lii président ko ko muy li nga xamante ni moom lañ ko tuddee man du ma wane rek ni Mamadou Diarra de la pression appel te dama bëgg aussi bu ci kanamee nga dina lakkal bambara ndax dafa am des dix nationaux yu ma woo ni ma te bu ma war a koy alors Mamadou Diarra monsieur Thiam waaw ñu koy jaajëfal bu baax a baax monsieur Thiam général bi nga xam ni mooy argentin wu communauté bi maa ngi koy toll léegi ni ko gën a jàpp am xaj pour na sonore waaye moom it ñu ngi def liggéey bu am solo saa yu ma jógee ak président bi bu ma gisee rek bu ma tourné rek nga leen di Thiam kon Ami Thiam li nga xam ne c'est la suppléante ànd ak président bi ñëw non seulement ci casquette communauté mais ànd ak ñi nga xamante ni ñooy membre politique kon Ami Thiam ñu ngi jaajëfal wala moom li nga xam ne mooy AV 58 71 le kenn ñëw yëkkati tuuti AV 58 71 borom oto bi le kenn ñëw yëkkati tuuti na dem bu fay da bi ñu ngi tax AV 58 71 te moom la war a jëm dafay dëkk bi kon oto bi ci boppam bu mu tàmm ci noppu kër na dem seen oto balaa 4e guddi dafay ñëw ci solo bis bi waaw Babacar yaa ngi ko honorable député li nga xam ni député wu diaspora la dama ko nee député wu lan nga dafa ñu ne député diaspora député sénégalais yëpp ñi nga xam ni génn nañu man ba Congo ba Burkina ba Niger ba Abidjan ñëpp yàlla def ñu tënk ci moom kon bu fekkee ñu ngi ci statut si wala ko wax ko ànd ak sénégalais ak sénégalais ci dara ñu sama bopp jërëjëf Boulaye Ndiaye yaakaar naa ni tey bu ñu waxee yaa ngi wax ni ko dañu waxal te yaakaar naa ni bu ñu waxee dana war a wax ndax yaa ngi wax lool ñu jaajëfal bu baax a baax Fatou bi yaakaar naa ni bu ne Pascal xam ni kilifa la liggéey bi bu ne Pascal xam ni suñu kilifa la bu baax a baax te kenn du ko wérante di koy ñaanal yàlla nag bu fekkee ne ndax bis bu ñu ko tuddee wàcc na ñu tuddee ko ki nga xam ne mooy Pascal Diop yaakaar naa ni feuille de match bi ñëw na Ndiaga Diop bu feuille de match bi ci mooy kilifa yi nga xam ne ñi ñuy remercier ñu nekk ci état bi yëpp la ñoom la ñuy remercier incha allah rabi incha allah bu ñu taawee dinañ leen tudd benn par benn et ci bis ci état bi dinañu jox suñu kàllaat ndax li ma bëgg a dégg ci Bambara ci cours nationaux dama am koo xam ne mooy seen professeur ci làkk li nga xamante ni mooy Bambara di ko wax ne bu ñu jaar di ko laajte li ma bëgg mais di ko def li ma bëgg alors kon moom it bu ci kanamee lépp lu ñuy wax ci olof ak français kenn ku ko déglu la bëgg ci ñi doon